waaw waaw dinañ manqué parce que li tax dinañ manqué mooy que nekk na koo xamante bi nii du Pokola Baldé kese mais day protéger ay doomam wala ay sëtam yi nga xamante bi nii ñoo nekk ci kër gi. en tout cas daal ñu ngi koy ñaanal yàlla na koy yàlla yërëm te xare ko àjjana guy gi boo dee xool tey li tax mënumaa ñëw liggéey certes dinaa def sama kër vidéo ngir gars yi mën koo yëg ñëpp ñëw mais liggéey du ma ko mën a def parce que bu ma xalaatee dëgg-dëgg bu ma doon ñëw ci kër gi ak di ko fi fekk ñuy toog di waxtaan ci lu bëree bëri xam nga rek samay xel day dellu si waat ci lu bëri boo dee xool téléphone bi lii ma tiim yëpp ay message am la gis nga te maanaam lii ma gis nii yëpp ay message am la te boo ci bës yi nga gis yëpp boo ci bës day dem boo ci bës day dem lii nga gis yëpp ay message am la lii comprendre ñuy waxtaan ci yu bëree bëri ba bi ñuy mujj a waxtaane mu ne ma moo daante dama bëggoon daal makan aman naa numéro am xam na kenn du génn àdduna ngay teg ay audio am yooyu du yëfu kilifa te ku ma ko defoon du ma neex mu ne ma makan aman naa numéro am mais bi ma changé téléphone ci la numéro am dem léegi damaa bëgg nga joxaat ma numéro am wala nga wax ko mu jàppaleel ma Pokola parce que kat fee mu nekk ne dañ faa am problème mu location te yëpp sama loos bi lay gàll ma ne ko amul problème ci laa ko wax makan yëkkati numéro makan envoyé ko maire bi damaa toog ay 11h ay non ay 9h 8h yooyu noonu ma gis mu tegle ma appel WhatsApp yu bëri bi may doog a taal sama connexion ma xoolaat ma woo ma ay appel normal ma tiit naan maire bi moom baa jàmm après mu bàyyil ma vocal ne ma maa ngi tuub de sa nelaw yi laay bañ a yàq daal wax dëgg yàlla makan mi ngi ma booleeloon yëkkati na juróom fukki junni muy 250 000 jox na ma ko ba macha allah maa ngi commencé di seere ñoom Pokola ndànk-ndànk jërëjëf jàppale nga ma bu baax a baax a baax te wax dëgg yàlla loolu aussi tamit bu amee dinañ ko defal Pokola parce que bu dee Pokola moom sama booy la suma rakk la comme ni ko mbër yëpp nekkee suma rakk comprendre nga moom aussi tamit yu ci bëree ñu ciy waxtaan en tout cas ñi ngi koy jaale ñoom Gilles li nga xam mooy kilifa kër gi di ko jaale aussi tamit ñoom Babacar di ko jaale suñu yaay Daba aussi di ko jaale ñoom Sakob comprendre mboolem ku nekk ci kër gi rek te sant Baldé nga fiy sët wala ngay doom wala ngay ku man di doon ñu ngi la koy jaale di wax ne 17h incha allahu rabbi bu neexee yàlla lañ koy denc en tout cas daal yàlla na ko yàlla yërëm guy gi daal doy na waar. doy na waar carrière Pokola ndax jàppoon ni ko Baldé dina ko du ko manqué aussi. ah non bañ a kaa guy gi nag kaay ma wax la ñun ñëpp a si yam kenn ku nekk am nga yaay te képp koo xamante bi nii sa yaay génn na àdduna dina am lu muy joué ci yow rawatina Pokola bi nga xamante bi nii ginnaaw papam As Mbaye gaañu na ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm ay nijaayam moo fi des muy ñoom Gilles Baldé ak ñeneen mais yaay leneen la. bala ngaa xam ne yaay leneen la guy gi yàlla tere sa yaay ji nga xam ne moo la jur mu génn àdduna da ngay xam ne yaay leneen la dafa nekk point boo xamante bi nii kenn mënu ko remplacer dafa nekk défense boo xamante bi nii kenn mënu ko jàll yàlla xam na ko bala ngaa xam ne yaay dara la guy gi tabaski jot comprendre wala tamxarit jot wala màggal jot wala korite jot wala dara jot ba nit ñëpp dem di bégal seen yaay di leen jëndal wala ñu leen di woo téléphone wala nga am problème woo sa yaay foofu ngay xamee ne yaay dara la boo doon mandi di lang ngay sàcc ngay rey nit loo man di def day jël ne sama doom la waaye bu fekkee ne da ngay def yooyu yëpp am na ñooñ dañ naan doomi diw ji boo tekkee doomu ñëpp ngay doon boo toroxee wala nga ñàkk doomu kenn kese ngay doon muy doomu yaay kon carrière Pokola Baldé maire bi dina ko manqué trop parce que maire bi lu Pokola doon liggéey maire bee tax Pokola li muy bëre di rey boppam donte siddiitu mbër gaa ngi dara jàng mais maire bee tax en tout cas daal ñu ngi koy ñaanal xolob muñ ma nga fële ca Maroc moom ak Abdou Diouf mais ñu ngi leen di masaw bu baax xam naa ne aussi tamit tey ni ñu yeewoo metti na te amuñu lu leen neex mais nag xalaxal moo tawal xayaata. 17h lañ koy denc fan lañ koy denc. waa jotagun écho yi nag dañu jot écho nekk instant yi nii mi ngi ci jàkka ji fii nii 17h lañ koy denc am nañ yaakaar aussi tamit comme ki nga xamante bi nii mooy magu Ama Baldé di papaay Sakob fii lañ ko denc Falaay Baldé bu jee juma fii lañ ko denc. kon am naa yaakaar ka ne famille Baldé bi Pikine lañ leen di denc yaakaar laa ci am nag waaye xam naa ne daal moom instant yi mi ngi ci jàkka ji te njortuuma xam naa bu leer naa ñu ka ne 17h incha allahu rabbi dañ koy denc mu wuy ji borom moom. tey looy wax waa ahlu làmb. waaw waa ahlu làmb guy gi di leen wax aussi tamit ne leen ñoom ñëpp nañ ñëw rek ahlu làmb di leen wax ne leen ñoom ñëpp nañ ñëw rek parce que tamit lii tamit ñun ñëpp ko bokk de guy gi du cool yi bari ñun ñëpp ñoo ko bokk parce que boo dee xool nag ki génn àdduna doom la ci Falaay Baldé ki génn àdduna mag la ci Ama Baldé waaye ki génn àdduna rakk la ci mag la ci Gilles Baldé ki génn àdduna
bàjjan la ci Jacob Baldé mais aussi tamit ki génn àdduna yaay la ci Pokola Baldé kon aussi ñu ngi ciy woo ahlul làmb gépp di leen wax ne leen képp ku mën a ñëw famille wootewul kenn pour nga jàpp ci mais képp ku ci mën di ñëw yeesal sa diggante ak Jules Baldé yeesal sa diggante ak Pokola yeesal sa diggante ak Ama Baldé yeesal sa diggante ak suñu maam Falaye Baldé ñëwal rek parce que ñun ñëpp ñi bokku teen ñooy laxasooy goj dëgg la maire bi yërëmën na doom ji bëgg na mbokk yi bëggoon na famille bi tey soo mu wayu tuuru na li mu yaakaaroon ak li suñu borom def bokkul parce que suñu borom man mii maa ngi tàggoo fii jóge sama kër ñëw fii ci kër Falaay man na maa dem yàlla tere ba ci yoon bi yem fi man na maa dem fanaan suba yem fi kenn xamul kañ ngay faatu kenn xamul sa bis lu coow li bëri ñun buñ jàpp ne dañ fi am fukki at wala dañ fi am 100 ans wala dañ fi am 110 ans comprendre chaque jour nañuy ñaaw njort suñu bopp chaque jour nañuy maandu ci yenn yi chaque jour nañuy jaamu suñu borom comme niñ ko mënee chaque jour nañuy sellal chaque jour nañuy yéene nit ñëpp jàmm parce que léegi day bette te dafa gaaw jaajëf guy gi lii ko neex fi ñu doon xamul sax lu ñëw nii koro bu mu romb